asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokki julli yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare ci weeru rajab bi fas yéene ñëw ak yéen nag ci xasida goo xam ne ni Sëriñ Tuubaa moo ko def tënkee ko ci yawmul xamis fi rajab bisub alxamis ci rajab arafu ne mu def ci bayit muy ndénkaan goo xam ne ni mi ngi ko defaloon mbooleem ñi aju ci moom muy wax ca tàmbali ba ne yaa mutaalliquuna kunu muminin wa muslimina taatan wa muxsinin yéen ñi nga xam ne aju ngeen ci man na ngeen nekk ñoo xam ne ni dañuy am imaan li ñu naan gëm nag buñ ko waxee am nay xaaj gëm yàlla ak lim àndal lépp gëm yonente yi ak lim àndal lépp gëm malaayka yi ak lim àndal lépp gëm téere yi ñu wàcc ak lim àndal lépp gëm bis bu mujj ba ak lim àndal lépp gëm ab dogal la cay lu neex ak la cay lu naqari kon na ngeen nekk ñoo xam ne ni da ngeen di nekk ay mu'minuun yu am imaan ak la imaan làmboo lépp te loolu buñ delloo ci téere sëñ bi lu mel ne ay tasawudu sixaar ak tasawudu shubaan jàngal nañ ñu lan mooy gëm ak li ci aju lépp kon na ngeen fexe ba nekk ay mu'minuun am liimaan dëgg wa muslimin te ngeen nekk ay jullit nag buñ ko waxee mooy ñoo xam ne ni dañoo am lislaam mooy jëf yi nga xam ne mooy jëfi kaw yi nga xam ne sariya da ko santaane lu mel ne ay julli aj màkk asakaak yee ci aju yëpp faratey jëm wi nga di ko rafetal nañ ko waxe yooyu nag sëriñ bi jàngal nañ ci yu bari ci ay téeréem kon daal bu ngeen amee liimaan ak lim àndal lépp na ngeen am lislaam ngeen di jëfandikoo sariya bu wér loo tax mu ne taaxatan ci topp yàlla kon seen topp yàlla na ngeen ko teg ci diiney lislaam muy ash-sharia bu ngeen yem foofu wa muhsinin na ngeen nekk ñuy rafetal na ngeen am ihsaan mooy li ñuy wax tasawuf lii ngay jëf lépp nga def ko te yàlla rekk tax sellal ko ba lépp yàlla rekk ay tax yii nag ñetti xaaj yii nag moom la ñuy wax ñooy xaaj yi diine sëriñ bi yàggal nañu koo jàngal ci ay téeréem ne diine suñu borom ji ñett yi ñoo ko composé muy liimaan te xam-xam bi koy jàngale moom la ñuy wax ilmu tawxid lislaam xam-xam bi koy jàngale mooy ilmul fiqhi lihsaan nag xam-xam bi koy jàngale mooy ilmu tasawuf kon ñett yi yëpp yéen ñi aju ci man ni ngi la ko boole kon nag ndénkaane bi day nekk ndénkaan moo xam ne ni ku ci jaar da nga mucc ci waru mooy ngay nekk ci dara jàpp ne yaa ngi ci dara te nekk ko ci dara ndax day bëri ci sama classe gi ñoo xam ne ni dañuy topp Sëriñ Tuubaa waaye ci seen yëg-yëgu bopp lañ koy topp te nit nag boo ko bëggee fam la jaarloo da nga fay jaar boo bañee waru dem ba ëllëg nga ne yaa ne ma woon wala maa ne la woon du ci am kon ku toll ne Sëriñ Tuubaa bu la digalee jaaral ca lam digale boole ko bëgg waaye bëgg goo xam ne ëndatu ko topp loolu moom bëgg des na kon nag ginnaaw lii mooy ndigalam ñun ñëpp nañ ci jëfandikoo jéem koo jëfe muy ñun ñëpp nañ nekk ay mu'minoon yu am liimaan ay muslimoon yu am lislaam ay muhsinoon yi am lihsaan te yooyu yëpp xam yi koy jàngale mooy ilmu tawxid kon nañ ko jàng bu wér ilmul fiqh nañ ko jàng bu wér ilmu tasawuf nañ ko jàng bu wér kon loolu mooy ndigalu Sëriñ Tuubaa ci ñi aju ci moom mu tekki ne waajahtukum bi haadihi nasiha fal taqbaluha waqra'ul fasiha mu ne waajahtukum jàkkaarloo naag yéen bi haadihi nasiha ci bile laabire gi yéen a tax ma def ko kon fal taqbaluha na ngeen ko nangu waqra'u te ngeen jàng al fasiha muy làkk bi ñu naan làkku arab bi nga xam ne dafa éloquent na ngeen ko jàng fasiha tamit mën naa dellu ci bayit yi mu def ndax bayit di dafa am fasaha kon daal laabire bi yéen a tax ma def ko na ngeen ko nangu mumtasiliina kullama bihi amar rabbukum alladi hadaakum wa amar na ngeen ci boole nag mumtasiliina ngeen di way topp kullama lépp loo xam ne amara digale na bihi ci moom rabbukum seen borom allazi seen borom yàlla mi nga xam ne hadaakum moo leen gindi wa amarte moo dundal seenu fan moo leen guddal seenu fan moo leen dundal kon na ngeen ci boole lépp lu suñ borom digle ngeen nekk ci yàlla mi nga xam ne képp ku jub
moo la teg ci yoon wa nga jube. loolu tax bu ñuy julli di ñaan naan ihdina siraatal mustaqim, ndax nit saa bu jubee rek na xam ne du man-manu boppam, suñ borom moo ko baaxee defal ko loolu, waaye nit mën naa sonn ba dee te du jub. kon képp ku jub rek nga sant ko suñ borom. moo tax jub googu nga xam ne yàlla rek moo koy maye, moo tax bu ñuy julli di torox lu jëm ci moom naan ko ihdina siraatal mustaqim, yàlla nga ñuy jubale yoon wi nga xam mooy yoon wu jub. loolu tax sëriñ bi ne bu ngeen nekkee ay mu'minoon, nekk ay muslimoon, nekk ay muhsinoon ba pare, na ngeen ci boole nag lépp li suñ borom di digle ngeen topp ko. ijtanibu jumlata ma anhu naha rabbukum alladi hada zawinnuha. ijtaniboo teet leen jumlata ma mbooleem la nga xam ne naha tere na anhu walif ko rabbukum seen borom, allazi seen borom yàlla ma nga xam ne hada gindi na zawinnuha waroom xel ya. lépp lu suñ borom tere na ngeen ko bàyyi. suñ borom mi nga xam ne ña am xel moo leen gindi, ndax am xel dëgg mooy nga tegu ci siraatu mustaqim. lakum talabtu minhu gufranan yaduum tuubu maan li rabbina al baaqi al xadim. kon yéen ñi nga xam ne aju ngeen ci man, sàkkul naa leen ci sunu borom njéggal gu sax sàkkul naa la ko ci seen borom. waaye nag li ma leen koy sàkkul seen borom nag bu mu tee yéen ñëpp na ngeen tuubal suñ borom te sax ci, ndax lii sew-sew bu am solo am na ci. mooy sëriñ bi gis nañ bu masaa gërëm ab taalibe ci taalibe yu mag yi, da nga daa gis bu koy gërëm la mu koy màndargaale ab ndénkaan lay nekk. kon kooku day mel ne kon ngërëm li bu ko doyloo, ngërëm li dalaa war a jàjjiwaat. gis nañ sëñ Ibrahima Lo defal na ko ab wasiya, sëñ kilifa yu mag yëpp defal na leen wasiya bi mu leen di gërëm. kon loolu rek ab tegtal la ne kon ngërëm moom du la tee jàjjuwaat, ndax wax bu rabbaka hatta yaatikal yaqin, sa borom moom da ngay sax di ko jaamu ba ko dafa tut ñëw. loolu tax mu ne lakum talabtu minhu gufranan yaduum tuubu maan li rabbina al baaqil xadim. sàkkul naa leen ca seen borom njéggal goo xam day sax, waaye nag na ngeen ci boole nag sax ci tuub. xuzul xalaala watrukul xaraama wal tadlubu bil warail marama. xuuzoo jàpp leen, xuuzoo jël leen alxalaala lu dagan la, te loolu yaa ngi koy jànge ci fiq ba xam ko. watruko bàyyi leen alxaraama lu araam, te loolu tamit fiq moo la koy jàngal. kon mooy lam waxoon ca lislaam rek, lislaam la koy jàng mooy xilmul fiq. kon loolu mooy ndénkaan lu njëkk la. kon na ngeen di jàpp lu dagan di ko jëfandikoo, te lépp lu araam ngeen bàyyi ko. waltat lu boo te na ngeen sàkku almarama càkku téef la bil waraxi jaare ko ci sàmm. bu ngeen bëggee lépp lu ngeen bëgg, lépp lu ngeen sàkku am ko, na ngeen koy sàkkoo ci sàmm. sàmm mooy di sàmmonteeg ndigal suñ borom yi nekk ca, lépp loo xam ne ni suñ borom tere ko nga bàyyi ko. ngay sa mbooloo mi jëflante, sa mbooloo mi jëf yëpp yi ngay jëflante ak doomu aadama ak sa jëf yi ngay jëflante sa borom, nga ci xool lam ca tere nga di ko bàyyi, lam ci digal nga di ko def. loolu mooy sàmm. sàmm nag képp ku ca nekk lépp loo bëgg suñ borom dana ko defal. man akala alxalaala arda rabba amma alxaraamu fa huwa yurdi alxibba. man akala ku lekk alxalaala lu lew la, arda dana gërëmloo rabba buur ba. képp koo xam da ngaa bëgg a gërëmloo sa borom, da nga koy jaare ci lu lekk lu lew balaa dara ñëw. waaye nag mënoo di lekk lu araam ba pare di am ngërëmal suñu borom, loolu mënta ne. loolu tax mu ne képp ku lekk lu lew da nga gërëmloo suñ borom. amal xaraamu ndaal lu araam nag foofu moom yurdi dana gërëmloo alxibba, seytaane mu bon ma te di borkat. alxibbu buñ ko waxee mooy alqadda alxaain. loolu tax ñu ne laa yadxulul jannata xibbun wala xaayinun. ab warkat bu bon du dugg àjjana. loolu tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ci hadiis ba al muslimu xirrun karimun wa amal kaafiru fa huwa xibbun sayimun. ab jullit moom day nekk ku baax, ab sang bu tedd, waaye ab yéefar moom day nekk ku bon ko di borkat. kon tur woowu ci turu seytaane la bokk. loolu tax mu ne lu araam moom boo bëggee gërëmloo seytaane rek deel jëfandikoo lu araam, waaye nag ku bëgg a gërëmloo suñ borom nag deel jëfandikoo lu dagan lu lew. sëriñ bi daal cee teg ne yaa ayyuhal ubbaadu ruumu bit tuqaa
karama baaxin jaadibin dal irtiqa yaa ayyuhal ubbaadu yéen ñi nga xam ne ay jaamukati yàlla ngeen roomoo sàkku leen bittuxaa ci ak ragal yàlla karama baaxin mbaaxuk yàlla mi aji des jaazibin mi nga xam ne mooy aji bijj zal irtiqa boroomuk yéeg yéen ñi nga xam da ngeen jaamu yàlla bu ngeen bëggee mbaaxuk suñ borom ñëw ci yéen na ngeen koy sàkkoo ci ragal yàlla nag buñ ko waxee mooy da ngay ragal màggug yàlla gi ba doo moy doo def bàkkaar yi doo def yim tere ragal màggug yàlla gi ba lépp lu mu la digal nga di ko def loolu mooy ragal yàlla kon mooy jëfandigal yi la nga ca man tere yëpp nga bàyyi ko loolu la ñuy wax ragal yàlla loolu tax mu ne mbaaxu suñ borom ak tedd nga am boo ko bëggee sàkku yow mi jaamu yàlla na nga ko sàkkoo ci ragal yàlla loolu tax mu ne mbaaxum yàlla mi nga xam ne képp kuy yéeg jëm ci moom day mel ne moo lay gàttandul boppam loolu tax sëñ Saliou daa ko faral di wax yàlla boo gaawee jëm ci moom dalay gàttandu waaw suñ borom boo demee jëm ci moom rek di gaaw moom dalay gàttandu loolu tax ki nga xam day yéeg jëm ci suñ borom bijji googu mu koy bijji moom lay leeral foofu loolu mu ne boo bëggee am mbaax suñ borom mi nga xam ne mooy bijji képp kuy yéeg jëm ci moom mbaax googu boo ko bëggee am xéewalu ci da ngay fexe ba lépp looy def na nga ko awee ci ragal yàlla loolu tax sëriñ bi daa ci teg ne faadal safiha man yadlubu jannatin bila ibadatin fa innahu lay yuqbala mun a safiha dese na ñaan deseg mat koo xam am xelam dafa manqué mun a safiha dese na man ka nga xam ne yadlubu daan sàkku jannatin ay àjjana bila ibadatin ci ludul ak jaamu yàlla fay noo naka moom lay yuqbala defa ko nangu mukk ki nga xam ne moo dese dëgg nga xam am xelam manqué na dëgg mooy ki nga xam ne dafa bëgg àjjana te ne du jaamu yàlla kooku moom jëfam kenn du ko nangu mukk loolu waxi sëriñ bi la àjjana moom jaamu yàlla moo fay dugal nit ginnaaw bu yërmande suñ borom jàlle faada alladi aqbala lil xayraati bi tawbatin min jumlatil xasraati mu ne faada texe na alladi ka nga xam ne aqbala dëgmal na jublu na lil xayraati jëm ci yiw ya bi tawbatin ànd ku tuub min jumlatil xasraati ci mboolem perte yi mboolem rëcc yi nga xam ne day metti xol ba nga koy rëcc mu ne ki nga xam ne dafa dëgmal jëm ci yu baax yi yiw yi kooku na xam ne texe na kooku mooy kan mooy ki nga xam dafa dëgmal jëm ci lu baax jaare ko ci tuub lépp loo xam masoon na koo def lu koy indil rëccu rek mu tuub ko loolu tax sëriñ bi daa ci teg ne yaa ayyuhal juhaalu fal taallamu faraid al ayaani wal tastaslimu yéen ñi nga xam ne nag yéen a aju ci man te ngeen nekk ñu réer ñoo xamuñ dara li ma leen di digal mooy na ngeen xamlu seen faratay jëmm loolu laa leen digal faratay jëmm nag mooy farata yi nga xam ne kenn du la ko defaaleel war ngaa xam la ca lislaam wax lu ci yàq nañ koy defare lépp war nga koo xam lu mel ne julli kenn du la jullit lu mel ne woor kenn du la wooral lu mel ne asaka bu la waree kenn du ko def sa place kon yi nga xam ne faratay jëmm la nga xam lislaam moo ko waral ci nit ki yooyu na ngeen ko jàng ba xam ko lépp lu ci aju ngeen xam ko bu ngeen ko xamee ba pare nag wal tastaslimoo na ngeen bàyyile ko mooy na ngeen wommatu nag di ko def te yàlla tax ngir jëmm suñu borom nekk ay muslimoon waaye mënoo di def ay faratay jëmm xamoo la ca lislaam wax mu sëriñ bi daa cay teg nag bu yii weesoo nag yii ma leen digal bu ngeen ko defee ba pare nag rumtu lakum saadata daarayni bi man xamaaniya anil aarayni rumtu sàkku naa lakum ñeel leen saadata daarayni texeeg ñaari kër yi muy àdduna ak alaaxira sàkkul naa leen ko ci suñ borom yéen ñi aju ci man ñëpp sàkkul naa leen ci suñ borom texe fii ci àdduna ak texe fële ci àlaaxira bi man ca daraja yonante ba nga xam ne xamaaniya aar na ma anil aarayni walif ñaari gàcce yi muy àdduna ak àlaaxira yéen ñi aju ci man daal sàkkul naa leen texeeg àdduna ak texeeg àlaaxira ci daraja yonante sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moo dox sama diggante gàcce ak àdduna ak gàcce ak àlaaxira juttu lakum bi haadihi nasiha wa innaha takfikumul fadiha juttu tabe naa lakum ñeel leen bi haadihi nasiha ci bile laabiré laabiré bi moom maa leen ko baaxee te yàlla tax wa innaha te nekk moom laabiré bi bu ngeen ko toppee takfikum dana leen fegal alfadiha gàcca daal bu ngeen ko bañee àdduna
wala ngeen bañ gàcce àllaaxira sama laabire bii na ngeen ko jëfandikoo te topp ko. bu ngeen ko toppee rek du ngeen am gàcce ak àdduna du ngeen am gàcce ak àllaaxira. bi jaahi man ca darajay yonante ba nga xam ne xaada jamial muminin alayhi taslima muhibbil muhsinin. bi jaahi man ca daraja yonante ba nga xam ne xaada wommat na jamial muminin mbooleem way gëm ñi moom yonent salaasa moom moo leen wommat jëmal leen ci suñ borom. yonte boobu ginnaaw tudd naa ko nag damay jul ci moom loolu tax mu ne xale yàlla nekk ci moom taslima muhibbil muhsinin ñaari sëlmali yàlla mi nga xam ne mooy aji sopp ñi nga xam ne dañuy rafetal lépp li ñuy def seen borom rek a tax. yàlla mi nga xam ne da leen bëgg yàlla nay sëlmal ci yonente boobu di sallallahu alayhi wa sallam. kon xasida gi mi ngi ko tënke yawmul xamis fii rajab arafu na mu def ci yu bayit. kon boo ko bëggee tënk rek mooy sëriñ bi li mu dëggal taalibe yi mooy ñoom ñëpp nañ am liimaan ginnaaw buñ ko jàngee, nañ am lislaam ginnaaw buñ ko jàngee, nañ am lixsaan ginnaaw buñ ko jàngee. liimaan nag muy gëm xam-xam bi koy jàngale mooy ilmu tawxid. lislaam nag xam-xam bi koy jàngale mooy ilmul fiqh. lixsaan xam-xam bi koy jàngale mooy ilmu tasawuf. sëriñ bi daa cay wax ne lépp lu suñu boroom digle jaar leen ci, lépp lum tere bàyyi leen ko. ci loolu nag sàkkul naa leen ci suñu borom jéggal lu sax waaye teewut na ngeen sax ci tuub. na ngeen di jël lu dagan di ko jëfandikoo te lépp lu araam ngeen bàyyi ko. te lépp lu ngeen bëgg na ngeen ko sàkkoo ci sàmmonteeg ndigali suñu borom ak sàmmonteeg ay tereem. na ngeen xam ne képp kuy lekk lu lew dana am ngërëmul suñu borom waaye nag képp ku bëgg a gërëmloo saytaane nay lekk lu araam. yéen ñiy jaamu yàlla ci ñi aju ci man mbaaxu suñ boroom ak tedd nga am na ngeen koy sàkkoo ci ragal yàlla. waaye nag képp koo xam ne nii nag aju nga ci man di yaakaar àjjana te jaamoo yàlla na nga xam sa jëf kenn du ko nangu. ki nga texe dëgg-dëgg nag ci yéen nag mooy ki nga xam ne day dëgmal ci lu baax boole kook tuub. yéen ñi nga xam ne da ngeen réere seeni farata na ngeen ko xamlu te topp lislaam. ci loolu nag sàkkul naa leen ci suñu borom texe fii àdduna ak texe àllaaxira. bu ngeen bëggee bañee gàcc nag àdduna ak gàcc ak àllaaxira sama laabire bii ma leen defal ni ngeen ci jaar. kon lii mooy ndénkaane bi Sëriñ Tuubaa ci taalibeem mag nag lépp lu mu bind ñor na ko. kii leen ko doon leeral di seen mbokk Baye Dame Mbaye Touba Longhor.